ka gis mi dago xamaana ya ta mooy naxa kumbalaar maam sa Musa yàlla di baleta ka gis mi dago xamaana ya ta mooy naxa hada man la bu siba handali mursini dana dawa mursini siba dawa jamme from daru baxangana hada malabu siba handali mursini dana dawa mursini siba dawa jamme from daru baxangana suñu borom lii boo ko siigee kon booy wax kàddu gi da ngay mucc ci lu ñu tuddee arriya mooy ngistal gis nga bu xasee ba yegg ci nit ki day dem ba jubóog borom mooy tax mu mën a xàmmee doxali suñu borom ñu dalal waa Kër Massar su ko defee ñu doog a wéyale
tante bi du tante Baye Doum du tante Baye Moussa du tante Mam Lamp du tante Daouda Xine tante bi tante Mam Cheikh Omar Ndiour la ndax moom moo jaayanti Pambal moom moo liggéey Pambal ba ñun ñu mën fee taxaw di wax bu dee Ndar nag tante Baye Doum la ndax moom la yebal Ndar mu jaayanti fa liggéey fa ba mën faa taxawal bés kon tante bi dafa war a leer ni du sunu bés xàmmee nañu lu ñu moom ak lu ñu moomut moo tax suñ fi taxawee bu ñu sant yàlla sunu borom ba pare dañuy sant Baye Cheikh Omar Ndiour la tax ñu koy sant nag mooy yëg gim ñu yëgal yàlla am na ñu wax xam ni boo santee nit dañ naan waroo sant nit yàlla nga war a sant waaye alxuraan dafa wax ni boo santul nit doo santul doomu aadama doo ma sant man yàlla yëg gim ñu yëgal yàlla ba ñu mën koo jaamu xamal ñu ko ba duñ ko jaawatle ak dara moo tax ñu war koo sant kon jërëjëf sang bi ñu ngi lay ñaanal yàgg ak yokk ak wér fi ñu toll duñ ci sori ndax suñ ci waxee ba suba day niroo leneen kon jërëjëf Cheikh Idrissa Diouf ñu ngi lay siyaare bu baax dina dalal fii ci Pambal fii ci tante Baye Cheikh Omar Ndiour xam nañ sa diggante ak moom xam nañ seen wóllërante démb la tey doog a ñëw xam nañ sa pas-pas ci toolu yàlla bi yàlla na yàlla barke la bu baax Diouf Cheikh Pape Diop gis nañ la gàndi xombal waaye it fekk si la ba route des Niayes bi Kayaar nga yàgg faa wote ñu yàgg la faa fekke nga yàgg doon gàndi ci biir kër Cheikh Omar Ndiour nga ñu yàgg ànd di yàgg liggéey ak yow kon Cheikh Pape Diop soo demee ba mën di taxawal ay bés itam ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci sa xam-xam waaye ak si sa dal ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp Cheikh Ali Dione Cheikh Ali Tine dugg si bi am na solo yàlla na yàlla barkeel la xam naa Baye Moussa mooy ñëw ci côté boobu mu yaatal ci bu baax wax kilifa yi nga xam ni jaar nañ ci loxo Baye Cheikh Omar Ndiour tey ba doon fi dara tey ba mën fee nekk ay kilifa
di dox ci dëkk bi waaye di dox ci bés bi mu am solo lool nag seen taxawaay am solo lool te boo gisee bés bi mën nga koo dara jaalee kenn rek waaye fekk taalibi Baye Cheikh Omar Ndiour yi nekk ci commune Pambal yépp ñoom ñoo ci jàpp ñoo ko taxawal ñoo ko ci sant ginnaaw bi ñu ci sant yàlla sunu borom kon Baye Moussa dama lay jox kàddu gi rek nga santal ñu ñi nga xamante ni ñoo ŋànk bés bi ñu def ci seen yitte def ci seen alal waaye def ci seen temps bi yépp kon Baye Moussa bismillah kàddu gaa ngi noonu. di siyaare kullukum képp ku bàyyi sa itte teew ci bés bi ñu ngi lay amal ab cant bu am tàmbali te amul yemukaay di jël cant gi tamit jébbal ko ki nga xamante ni mooy suñu wasila suñu bunt ci yàlla muy Baye Cheikh Ndiour Abo Rijal amuñu payam Pambal bu ñu demee ba taxawal cant ak grâce Baye Cheikh Omar Ndiour Abo Rijal Abo Rijal waa Pambal grade boobu Pambal la ko amee Abo Rijal kon taxawaayam ci Pambal démb ak melokaanam ci Pambal ak dugg si bu mu dugg si Pambal ak Baye Fall bu mu doonoon moo tax mu dem ba am garaatu Abo Rijal ndax nu mu melokaanoon ci makkaamay Baye Fall moo tax da ñaa jàpp rek mu def ñu Baye Fall ndax ci Baye Fall boobu lañ ko fekk ci lañ ko xamee fekkoon Pambal nag mu nekkoon kër gu lëndëm mu nekkoon dëkk bu lëndëm neexut a wax ndax lu mu fi fekkoon ay fuural ay xumbal dugal fi laa ilaaha illallaah def ko ci doomu Pambal ba doomu Pambal yooyu di jël laa ilaaha illallaah de ko def ci ay jaam ak grâce à Baye Cheikh Omar Ndiour kon tante yi bu taxawee moom moo tax bu amee moom moo tax di ci sant ñi nga xamante ni tamit maanaam bu mu wootee dañ koo wuy si te ñu ñàkk ci caaxaan trop ñu ñàkk ci caaxaan lool ku mel ne suñ jëwriñ Cheikh Dumtine wax dëgg si yàlla ni ngeen ko xamee noonu la mos a mel noonu la mos a mel gaynde la maanaam ku bëgg yàlla la ñu fekkoo ci biir kër gi mu ànd ak sëñ bi mu ñëw tey jii nii fekke si ko mu ànd ak sëñ bi mu tete ñu tamit moo tax ba àdduna bi bufti bi wal dañ koy xoolee bëti jëwrin moo tax fu ñu ko mënta fekk rek dañ koy ne jëwrin dum ak saa loolu nag màkkaama la ku mel ni maam Lamp Jonno ni ma ko an sànq ci dëkk bi la juddoo màgg ci dëkk bi yoroo ci dëkk bi Baye Ndiour woote dajaak moom Dakar mu woote wuy si ànd ak ci ñoom Cheikh Dumtine ak mbokki taalibe yi jaayante ak yàlla ba suñu borom defal ko lu mu ko def tey kooku bu doon tey jii nii yàkka jaam yi moo ko tax a jóg kon tey jii nii ni ñu mel nii duñ ko mel kon defar moo ko tax a jóg te defar boobu noonu tey jii nii mu woon jaam yi tàllal loo xam nga kon tey jii nii leer na te ñun ñun nga xamante ñoo ko wuy si duñ ko laam-laame dëgg ji péng la kon Baye Ndiour ñu ngi lay sant di la gërëm lii maam Lamp wax moom la ñuy dëggal tànta gi sa tànta la tànta gi du tànta waa Pambal mais tànta gi yow yaa ko moom ndax bés bi sa bés la képp ku fi teew maanaam ci sa daraja la ñëwee ci bés bi ndax tey jii nii yaa fi Cheikh Moussa kon buñ la nee sa bés la rek bés sa bés bésu Cheikh Moussa la di sant ñëpp ku mel ne Cheikh Daouda Zikrulaahi bu mënee taxaw ba sikar bay bégal ci biir kër Cheikh Moussa ak grâce à général bi toog moo ko tettee ci yoonu sikar di ko nàmpal ci yoonu sikar di ko nàmpal ci yoonu sikar ba mu taxaw képp ku am bés di tànt ci biir kër Cheikh Moussa bëgg nga Cheikh Daouda Tine ñëw ci tànt googu bégal fa jaamu yàlla yi ndax grade la kenn ku ne ak li ci suñu borom jagleel di ci ànd ak Baye Ali Tine dëkk ci dëkk bi juddoo fi màgge fi yoroo fi wax dëgg si yàlla
doon jàmbar trop jaayanteeg yàlla di jaayanteeg yàlla di jaayanteeg yàlla te bu mu nekk ndaw nekkoon xale bu ndaw ci biir kër gi mais jàpp tax a baax mu dégg ci lu ne jaayanteeg lu ne daj ci lu ne ba mu mel ni mu mel ni tey ak grâce à Baye Cheikhou Ndiour Abori Dial ñun tolloon nañ jamono ku ñu newoon di nga toog ci tànte jël micro jàmm yi jàkkaarloo yow ngay wax ci yàlla lu ñu mënta dindi dañ ko mos a nangu ndax dañoo yàggal sëriñ la rek topp la rek moom mooy doon dara doo doon dara doomu sëriñ bi ñëw nekk sëriñ yow mi taaliba bi mag doomu sëriñ bi jëkk gu ci biir kër gi di jaandi ci biir kër gi ay at ba judd ci biir kër gi ñëw nekk sa kilifa muy askan bay njur ñooñu Cheikh Moussa ñëw mu ni sëriñ du buur taaliba du jaam ñaari jaam la yu ànd bokk jaamu yàlla si borom sëriñ du buur taaliba du ji jaam ñaari jaam yu war a ànd bokk jaamu yàlla mu wooñu ñu wuy si def ci ñun lu mu doon wax te bu mu koy wax amaana day wax te duñu dégg lu mu wax mais dañ ko doon nangu suñu biir mais mu defar ñu ba kàddu gi di leer ci ñun ba ñu taaw tey di mën a leer ak kàddu googu kon jërëjëf Baye Ndiour di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi kilifa gu tedd gi suñu nekk suñu ginnaaw di suñu sëriñ suñu wasila ñu gën koo ci xam ci généralu Cheikh Moussa Cissé Ndiam borom daaru ñu ngi koy ñaanal yàlla mu yàgg fi loolu te ànd ak wér di ko ñaanal mbokk taalib yëpp mboolem koo xamante ni kii teew nga ci bés bi rek ñu ngi am mbégte ak kontaante ci yow di la ñaanal yàlla jéegu boo def yàlla ko saa borom ful def ko ay xewal yu bari ci daraja yi Cheikh Moussa kon su ko defee dañuy wéyali liggéey bi rek waaye balaa ñoo def loolu dañuy sant ak gërëm sunu mbokk nooto guy jamaa yi te ku mel ni Baye Saliou Ndiaye jiiti leen ànd ceeg Albasine Diop Abdou Aziz sama mbokkum Tidiane bi ndeysaan ak Seydina Ousmane Mane ak Mbaye Dione mu ngi seen biir kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñu ngi jobee ba nooto guy jama maag ñoom dañoo jaxasoo ci wàllum commerce ñu nekkal ñu fa ak Cheikh Alitin ñu waxoon leen bés bi ñoom ñu dagg seen yitte am ci leneen loo xamante ni waroon nañ koo def ñu bàyyi loolu ñëw ci bés bi kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla sunu borom defoon nañ ko daaw jéeg def ko daaw defati ko ren kon ñu ngi leen di ñaanal bu baax mboolem jéegu bu ngeen jéegu yàlla na ko saa borom ful def ko ay xewal yu bari di wax ne kontaan nañ ci yéen bu baax a baax kon su ko defee ñu wéyali liggéey bi xam naa conférence bi waroon naa commencé te mais dafa xaw a am retard kon ñu ngi woo Pa Amadou Cissé ak Cheikh Sadio Badiane ñu ñëw ci plateau bi dalal fi ñi nga xam maanaam mooy seen invité yi ñu commencé liggéey bi